kay dañ ci ànd ak Serigne Saliou Seck. daleen ak jàmm empire du Mali loolee la l'observateur bind ci aw xëtam journal groupe Futurs Médias bi dinu leeral ne kan bay xew ca Maroc équipe nationale bu Sénégal qualifié nan ca demi-finale démb la ñu dóor équipe bu Mali benn bal ci dara équipe malienne bi am carton rouge di ko ñàkkante diiru 90 minutes nekkoon lool ay jàmbaar waaye te néew doole lool ci kanamu daan sàjj gi di Idrissa Gana Gueye ak dàllinkoor gi le di Sadio Mané bañ ni koor bëgg ni koor record ne gaynde yi dugg nañ ci carré d'as bi Vox Populi ne gaynde yi kay dañoo suqi laafi njanaaw yu Mali ba noppi toog di xaar ci diggante Égypte ak Côte d'Ivoire loolee tey lay doon beneen jongante ba itam nar a dox ci diggante Nigéria ak Algérie démbit Maroc mi dalal ndaje mi dañoo nax waa Cameroun daan leen ñaari bal ci dara ba noppi ñoom it dem demi-finale di xaar Algérie ak Nigéria enquête yéen kaay ne Sénégal Mali moom match bu serré la woon métti woon lool ci ñoom Kalidou Koulibaly Pape Thiaw ne mébét bi di objectif bi moo di dem ba jeex journal L'As ne lu ci mën di am daal ñoo ngi gën a jege ngir am beneen étoile l'info ne ñeenti kaana ngi nii équipe nationale bu Sénégal di ci football ñetti demi-finale Edouard Mendy itam góol ba dugg ci taarix ndax amal na fukki match ak juróom benn cib kaan tolloo ak Tony Mario Silva Sud du Quotidien Elimane Ndiaye moo dugal but bi yóbbu Ardo Mali Pape Thiaw delloo njukkal yaayam jafa fekk baax Le Soleil national ne gaynde yi daal def nan li war muy gagné jàll demi-finale toog di xaar Côte d'Ivoire wala Égypte Kalidou Koulibaly ne loolee itam beneen finale ci biir finale yi lay doon ndax muy Côte d'Ivoire di Égypte équipe bu ci mën di ñëw du yomb susaane gagné nañ démb waaye nag nanu gën a defarwaat ndax rate yu bari équipe bi di def bu dee Côte d'Ivoire wala Égypte mën na leen a coûter cher Les Échos ne li am solo daal moo di ne gagné nan jàll nan ay kon doon supporter gaynde yi ne finaalub Sénégal ak Maroc dina ko neex journal bi yokku ci ne démb daal neex na ci Sénégal démb itam neex na ci Madiambal Diagne Les Échos ne njabootam nga nu jàppoon ba yóbbu leen ca kaso ba bàyyi nañ leen ñu ñibbi seen kër soxna sa di Ma Bintu Diagne ak doom ja di Mohamed Diagne ñoom ñëpp may nañ leen bàyyim néggandiku waaye terewul Madiambal di naqarlu xaritam bën fa tee di Omar Mbaye dem jàpp ne lépp loxo procureur génnu ca te nag dara du ca yoon Le Quotidien ne njaboot ga dellu nan njaañeen waaye procureur dafa téye Omar Mbaye susaane ñoom ñanu bàyyi sax condition yu metti lañ leen tegal lu metti li Mame Mbaye Niang tegaloon Ousmane Sonko ba tax yoon daanoon ko ci loolee la ay avocat am di sàkku ñu attewaat ko L'Observateur ne Mame Mbaye Niang nag ba tey bàyyeegul ndax porté waat na plainte avocat yi Ousmane Sonko feneen fu am plainte te ba tey léeragul moo di mbirum Azer Direct News samp ca laaj ne ndax directeur général bu Azer dafa nekk ci ay manipulation ci Vox Populi Jean-Michel Sène ne Thierno Alassane Sall bu bëggee nag ñu dem ci ab débat télévision bu boobaa lépp dina leer li lëndëm ba tey Tribune yéen kaay nee na moo di ñetti téeméeri doomu aadama yu jëloon gaalugloo co mbëkk utali biti réew ca waaxi Gambie yi la ñu déparé woon waaye yéen kaay bi nee na weer a ngi nii seeni mbokk xamuñu fu ñu nekk